asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi man la Habiba Balde ma dellu si waar fii rek suñu seen YouTube di leen nuyu di leen ziar rek di ne leen ñoo indiwaat rek beneen feem rek xool ma lii rek ñoo indiwaat rek beneen feem waaw di leen woon rek ni ma décorer sama lal nii rek te lu simple te romantique waaw pour am kër boobu noonu lii rek laa utiliser te ma kaa noonu rek daal di ko dagg waaw dama leen di woon rek ni ma daggee kii bu mag bi même kii bi la rek waaw ni nga daggee bu ndaw boobu ni ma daggee bu ndaw boobu noonu laa daggee rek bu mag bi waaw bu la neexee nga def ko bu mag bu la neexee nga def ko bu yem ça dépend ci yow rek waaw bala ñu commencé décorer rek ngeen ma ñaan leen ngeen abonné rek abonné leen waaw gis nga ni ma ko placé nii waaw jël samay fleur rek daal di ci sotti dangay xool rek foo koy placé foo xam ne dina gën a rafet man moom ci digg bi laa ko def ci wetu njëgënaay waaw gis nga sànni samay fleur rek fleur yi nag tamit fleur yi naturel la waaw fleur yi naturel la dangay dem rek ci fleur yi dagg ko boo ko amee sa buntu kër wala nga dem ci fleuriste yi nga daal di jënd sa benn pot fleur rek nga ñëw daal di ko kii jël ci fleur yooyu noonu boo paree nga bàyyi li ci des nga yaral ko sa bopp noonu rek laa ko def ça dépend rek ma ne ko ça dépend rek lu la neex rek nga ci am incha allah del suñu fleur noonu te fleur yi moom tamit moom nu muy yombee am noonu la neexee tamit dafa am odeur bu neex macha allah daa mel ni ku cuuraay wala nga parfum def sa parfum chambre bu neex wala nga def sa cuuraay bu neex moom affaire bi loolu la lay may dafa naturel daal macha allah waaw defaraat tëpp dindi nag kër bi waaw gis nga am nañ dessin bi pour nga gën a mën a am dessin bi moo tax ngay dagg kër bi noonu koo xam ne mën na ko kii noonu te jarul ngay dagg kooku tamit mën na def loolu waaye man dama koy dagg rek pour ma gën a kii pour ma gën a am sama kër bu mag waaw gis nga fleur bi tamit bu naturel la macha allah ñaari façon laa utiliser bii ak beneen waaw dangay dagg rek fleur yi am lu la ci neex fleur yi rafet bari na te naturel yu rafet a rafet danga koy bàyyi sa buntu kër ngay dem di jënd ay fleur yu seer yoo xam ne doo xam waaw di nga jënd ay mbuus te du la doy waaw boo daggoon nag moo tax ma won leen astuce bi dangay dagg rek sa fleur boo am sa buntu kër rek nga daal di defar rek mu rafet defaraatal yépp waaw moom lay defar nii ma defaraat sama kii bu la neexee danga koy def mu fees dell mais man dama bëgg mu simple moo tax waaw bu la neexee na mën na fees del ça dépend ci ni nga ko bëggee rek bu la neexee tamit benn couleur kese ngay def comme rouge boobu moom ngay jël rek sol sa kër ba mu fees dell nga xam ne du am ñaari couleur yooyu noonu mais man dama kaa bëgg def nii rek tey waaw gis nga mana ko gis nga rafet na torop masha allah waaw defaraat yëpp doo tayal ma jël sama bougie waaw taal bougie nag def ko ci mana ko taal bougie rek def ko ci waaw bougie moom dangay jënd rek sa paquet daal di denc kër ga rek saa yoo ko soxlaa nga jël rek defaraat gis nga def ci weti yépp pour mu gën a feeñ mu gën a rafet te man bii laa gën a préféré que bu ñuy taal moom dama koy xaw a ragal tuuti xam nga wóorul tamit moom dama koy taal sax mais tamit nga bàyyi ci xel bu baax a baax boo ko taalee nga bàyyi ci xel parce que ci kaw mat laa nga koy teg ci kaw dara nga koy teg tamit na nga fexe daal boo ko taalee daal na nga fexe ba nga xam ne di nga kii
dinga ko bàyyi xel. nga ranger waat dangay ranger waat yépp daal doo ko tayale waaw jigéen moom dangay créative nga génn fu ne génn fu nooy rek waaw doo yem ci benn place dangay bari bagage nga xam ne buñ la pirater rek ñu seenaat la ci jaww ji waaw bu kenn nangu yem ci benn idée dangay bari ay idée jigéen day bari idée waaw ma teg sama kii bii rek sama bougie bi waaw bi moom dañ koy taal mais dangay bàyyi xel bu baax a baax wala nga jël sa benn assiette bu ndaw bu rafet boo xam ne dafa tubaabe moom tamit nga teg ko ci nga def ci say bougie pour mu gën a wóor daal am na ni nga koy defee sa day rafet trop macha allah xoolal lii rek dafa rafet ma ne ko rafet na bu la neexee tamit nga jël sa lumière bi nga yokk ko ci mu gën a fës waaw man jël naa lumière bu la neexee tamit mën nga omettre lii nii nga bañ ko ci def mais lii boo ko amee nga def ko nii tamit dalay may leneen waaw nga defar daal lépp ba kii lii tamit boo amee yeneen lumière nga def ko sa kaw lal wala nga def ko say rideau waa def yëpp daal nga xam ne après bu la neexee doo taal lumière dangay nekk nag ci lëndëm day lëndëm doo lëndëm parce que gis nga waaw ci biir fleur yi nag laa am sama kii boobu sama bouquet boobu ma ne ko sama bouquet bu rafet boobu naturel bay bëgga dee ak am xet bu neex macha allah waaw danga koy kii rek ba nga xam ba nga am benn direction bu la neex bu la gënal ci moom noonu rek ngay def doo yem ci benn décoration dangay defar rek ba nga jot fu la dàqal daal noonu rek ngay def waaw xoolal lii man ko xoolal lii macha allah waa gis nga taal naa bi beneen bougie bi lumière bi gën na yokku ma ne ko lumière bi gën na yokku waaw partager leen vidéo yi rek te ngeen abonné tamit ci chaîne bi incha allah di ngeen gis lu ne fii nag Habiba rek dara du yomb ma ne ko dara du yomb nga jël sa kaas boobu def ci sa bouquet kaasu verre boobu dafa tubaabe rafet na macha allah nga def ci sa bouquet nag daal di décorer kaas bi tamit moom it tuuti waaw danga koy décorer moom tamit mu am kii mu am cas xoolal lii rafet na torop te moom dafa naturel macha allah léegi yow bu la neexee tamit dangay jël kii ci fleur yi nga kii xool bi bu weex bi moo bu rouge bi ma décoré nii ñoo bokk benn kii bu ñu jóge benn fleur bu ñu jóge waaw benn garab lañ bokk garab bi da am na jaune am na blanc bi ngeen gis nii am na rouge am na mauve xam naa di ngeen kii waaye yow loo am rek ci fleur l'essentiel na nekk fleur rek yaa xam muy fleur artificielle wala fleur naturelle loo am rek baax na l'essentiel ngay décorer sa chambre waaw dinaa leen woon nu may décorer def sama tapis rouge waaw wala tapis vert ça dépend rek mais dinaa leen ko woon bu la neexee dangay jëlaat ci fleur yi def say kër yu ndaw ci côté yi waaw wala nga jënd say ballon def ci day gën a rafet rek man ko day gën a tubaabe rek nga def ci say ballon man nag benn ballon rek laa jël pour mu accompagner kii bi bouquet bu vert boobu waaw pour mu simple rek bu la neexee mën nga dindi même bougie yi ak lumière bi te ba tey dangay am lu nice waaw bu dee kii bi dessin bi neex na la kii bi vidéo bi neex na la rek ma ñaan la rek nga aimé vidéo bi nga abonné tamit waaw seetaan leen ngeen abonné waaw gis nga fleur bi yokkaat naa ci
xoolal lii bi ma fayee lampe bi laa am bii waa gis nga boo fayee lampe bi nii lay mel day rafet waaye ma ne la dalay jox lu ne lii ma ne lii lu koy fay lii ma ne ko lii rek ci kii